yow Ameth Ndoye man j'ai vu une vidéo boo xamante nii yow yaa si nekk wala newuloo ci en soutenant des homosexuels yow loolu du yow. soutenant des homosexuels. non parce que extrêmement grave non dama ne parce que da nga nekk seen biir. non damay laaj seen biir la woon. salaam gars yi maa ngi leen di ziar bu baax a baax tey nag débat bu neex lañ leen indil Serigne Saliou Gueye ak Ameth Ndoye gars ñu dem seetaani vidéo bi après ñu ñëwaat léegi. mais ce que Ousmane Sonko a dit loolu amul. L'homosexualité non les homosexuels sont tolérés dans ce pays am na wala amul. amul les homosexuels ne sont pas tolérés dans ce pays. kan moo nekk homosexuel assumé ko fi non dama ne ñaata yoon. soit man maa xamul luy tolérance waaw may ma rek waaw may la soit yéen a xamul luy homosexuel. Ameth Ndoye. Ameth Ndoye may ma ñëw. mais dara la may ma ñëw waaw may la ma ñëw. non dama ne ñaata yoon nga gis. ñu ne diw mii nit ñi ne kii homosexuel la. ñaata yoon nga dem ñu ne ci góoru mbootaay yu ne kii homosexuel la. gis ngeen fii ñu topp fi nit di ko jël di ko c'est-à-dire di ko stigmatiser parce que dañoo homosexuel la. le phénomène en tant que tel est réprouvé dans ce pays. yow Ameth Ndoye. man j'ai vu une vidéo boo xamante ne nii. yow yaa si nekk wala newuloo ci en soutenant des homosexuels yow loolu du yow. en soutenant des homosexuels. non parce que. extrêmement grave non dama ne parce que da nga nekk seen biir. non damay laaj seen biir la woon. li ñu wane du seen biir. non damay laaj. pareel sa question non yow la wala du yow. pareel sa question ma ñëw cette personne là yow la. mais vous lui avez posé une question. cette personne là léegi d'accord. mais xam nga yow bàyyi ma répondre. on a vu à l'intérieur. oui waaw. nga tëb seen biir. à l'intérieur de qui. non ñu doon défilé du ay gay. c'est extrêmement faux. du ñu ay gay grave li ngay def nii en tant que. li moo déplorable. ci yéen non lu ñu yore da ngeen di dem ba seen sos yi sax da ngeen koy gëm seen pancarte lu ñu ci def. yan pancarte yi ñu yore lu ñu ci def. gis nga vidéo mbubu yi ñu sol lan moo ci nekk. voilà ça c'est extrêmement grave. non dama laajte mbubu yi li ci lekk lan moo ci nekk. lan moo ci nekk. d'accord Serigne Sall. waaw boo paree rek ma tontu lan moo ci nekk. boo paree ma tontu yow nag segam yaa mën a def loolu. waxatuma laa ñi nga xamante ne tey dañu taxaw ne l'homosexualité est tolérée dans ce pays. loolu nag xool. ngeen bañ ko bañ dama ne. dans ce pays les homosexuels sont tolérés parce que man de musuma fi dégg ñu ne. jàpp nañu homosexuel door nañu ko bëgg a dee fii dàq nañu fi homosexuel parce que simplement dañu homosexuel la le phénomène en tant que tel est réprouvé dans ce pays mais les gens ont toujours vécu soyons honnêtes on a toujours vécu dans ces quartiers diw mii góor jigéen accusation loolu yàgg nañ koo dégg ba tey mais dama ne ñooñu naan góor jigéen les gens ont toujours vécu avec eux dans la société sans les stigmatiser loolu kay dama ne loolu fii moom très bien alors Ameth tu as été interpellé waaw maintenant voilà maintenant un problème au point maintenant de vouloir faire dire à Ousmane Sonko ce qu'il n'a pas dit c'est ça qui n'est pas honnête. Ce qu'il a dit. Alors Ameth, tu as été interpellé, on te laisse répondre. merci beaucoup Mohamed. Peut-être dama koy tàllal Serigne Saliou. yére bii laa soloon ñëpp gis nañ ko. drapeau bi mu ngi nii am na bleu am na violet. fii amul bleu amul violet. pour commencer ci yére bi nga ne dos bi dafa amoon couleur bu leen neexee ngeen zoom ko. mën naa la envoyer la vidéo complète vlog la man maa ko def plus de 5 minutes man maa ko dugal ci samay réseau ak lu ma dof yabuma samay parents pour dem ci ay manifestation góor jigéen di ko dugal samay réseau quand même loolu benn la beneen bi y a aucun comment dirais-je tableau ou pancarte il faut les sortir bu ñu bind boo bëggee après ma jox la vidéo bi am na loo xam ne jomb naa ko tamit jomb ko yow tamit di wax lu la wóor man maa ko nekkoon pancarte yi xam nga lan moo si nekkoon les couleurs de la paix ñu def ci peace and love ñu ñëw ci place bi di def animation ma dugg seen biir du manifestation gay c'était au mois de septembre te yëre bii laa soloon drapeau bi mu ngi nii collé donc ils ont fait seen manipulation yooyu ñuy def pour sosal ay nit yàq ay gor à chaque fois que bokkook ñoom xalaat t'as vu c'est l'exemple parfait on parle de li fi xew Ameth Ndoye dama la déglu tu fais une attaque personnelle. on parlait de la justice sénégalaise. loo xam ne moo ma sut moo ma ëpp dayo moo ma mag. alors pour répondre aussi ci li ngay wax ne fii dañ leen fi toléré wax ngeen fi sulli taal bi wax nañ fi les 9 homosexuels yi doon def mariage fii à Mbao. Pape Mbaye lan moo ko dawloo génn Sénégal néegam lañ ko fekk yee ko fajar la police. après mu exilé wu daw ñooñu dañ leen a toléré comment ça et puis kenn waxloowu fi waa ji lu mu waxul dañ ne. ci discours am. le fait que mu wax ne dañ leen fi toléré loolu la nit ñi d'accordul ak moom. neel yow d'accord ci. non neel yow d'accord non ñi nga wax ne dañ ko waxal lu mu waxal aussi. man yow may jàng si yow di roy si yow nga bëgg a doxalee nii débat léegi ñun
ñun bokk ñun. ñi nga xam ne ñun la doon wax dañ koo bëgg a wax loolu lu ñu waxul. ñun dégg nañ mu ne dañ ko fi toléré. bu fekkee yow déggoo ko nag peut-être télé bi nga yoroon moo baaxul. mais man dégg naa mu ne ce n'est pas accepté mais il est toléré. moo ko wax. ñun ñu ne moo tolérance boobu noonu lu tax mu koy wax Mélenchon. lu tax muy neexalee Mélenchon suñu dëkk bii Sénégal dañ fee toléré góor jigéen c'est quoi le projet indi Mélenchon ba fii bëgg koo wax ne ñun dañ ko fi toléré te ñu leen fiy dóor di leen fi dàq di leen fi def. jaajëf gaay ginnaaw bi ngeen seetaanee vidéo bu bare maa ngi leen di ñaan ngeen di abonné di like vidéo bi di partager yéen a ma gën a xam comme da waaw seetaan ngeen Serigne Saliou Gueye ak Ahmed Ndoye bu bare débat bi neexoon mais Ahmed Ndoye comme li muy def rek moom dafa yaakaar ne moom lépp rëy làmmiñ la quoi moom soxlawul sax xam-xam. xam naa dañ ne ko affaire yi foog nga rëy làmmiñ pour li nga wax mën a jàll quoi xam nga biñ jàppee Bah Diakhaté dégg naa ne gars yi dañoo trouvé ne dafa am ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci ginnaaw Bah Diakhaté di ko wax loo di ko fay nee nañ xool nañ téléphone am mais gis nañ ne encaissé na xaalis bu bëri. xaw ma Cheikh Bara Ndiaye xaw ma Babacar bu Kewelo moo ko waxoon nee na gars yi dañu am benn projet boo xam ne pour jaxase ñi nekk ci gouvernement bi. projet boobu lañ am quoi te dafa bëri ay acteurs yi nga xam ne ñoo ci biir projet boobu noonu man su may lim man ñi nga xam ne moom ñoom laa jàpp ne ñoom ñoo nekk ci biir projet bi ki nga xam ne mooy Moustapha Diakhaté Ahmed Ndoye ak Bah Diakhaté même Ndeye Fatou Ndiaye bi nekk te fii Sen TV mooy ci biir quoi man su may lim ñooñu dama leen ciy boole. Ahmed Ndoye moom instant bi dafa tax rip ci biir affaire bi quoi gars yi projet boobu lañ taxawal projet taxaw yàqal Bassirou Diomaye Faye projet boobu lañ am quoi. te dañ leen a fay boo déggee li nga xam ne feeñ na ci enquête bi am ci Bah Diakhaté dañ leen a fay pour ñu jaxase gouvernement bi ñu bañ a liggéey sonal leen ay wax guddeeg bëccëg di leen sosal di leen waxal loo xam ne amul quoi ñoom projet boobu lañ am moo tax ñoom jàpp nañ ni làmmiñ bu rëy rek moo leen si mën a génnee mais du xam-xam quoi ma leen di wax ne fekkee loolu moo doon tax a jóg continuer leen quoi Bah Diakhaté moom xanaa keneen mais moom bokkatul bu génnee dana wax lu leer fi mu nekk ne balaa mu fay génn lépp dina leer ndax affaire njuuj njaaj moom moo fi war a jeex affaire tappale moo fi war a jeex seen projet bi moom gaw moom mu gudd fan continuer leen nag noonu dégg naa François Hélène Gueye ne jabaru ki nga xam ne mooy Ahmed Ndoye ak jabaru Ousmane Sonko ay xarit lañ dañoo xamante woon ay xarit lañ woon François Hélène Gueye bu muy dal ci kaw Ousmane Sonko Ahmed Ndoye da ko woo ba mu ñëw mu ne ko mën nga opposé wu mën nga wax lu la neex mais pour attaquer Sonko bu ko wax loo xam ne waroo ko wax bu ko saaga affaire yooyu noonu ndax seen jabar yi ay xarit lañ ay àndandoo lañ instant mais François Hélène Gueye nee na xamul nag lu jot a xew ci diggante bi bu Ahmed Ndoye wëlbatiku di attaquer ki nga xam ne moom la doon protéger gis ngeen xam nga nit da ngay ànd ak moom fekk amoo dara da nga yaakaar ne sa xarit la quoi da ngay yaakaar ne kii sama xarit la kii bëgg na ma kii fu ma dee mu dee fa ndax yéen a tollu niveau yéen ñaar yëpp ay taxalemaa ngeen da ngeen di taxale waaw kii bu pay tey kii pay suba boo leen demee nag bu kenn ki avancé bàyyi kenn ki rek kenn ki bu fekkee ne moom li mu doon woote du dëgg day commencé opposé wu kooku noonu commencé di jéem a fàdd tànk moom loolu mooy jikko sénégalais quoi commencé gor tànk yi bëgg ko yaaxal daal ndax ñoom ñaar démb la woon ñoo tolloo woon niveau tey mu raw ko mun na loolu noonu dafa amee quoi loolu nag soxor mënu ko weesu Ahmed Ndoye lépp loo xam ne daal mu ngi koy wax Sonko nekk loo xam ne dëgg la quoi nekk loo xam ne daf ci mën a teg loo xam ne lii Sonko moo ko def ci lu bon daa am lu dugg si diggante bi kay xam naa dafa bëggoon seen jawe relation bu ñu amoon xam nga ko am jot nag ak ko amul jot mënuñoo yem quoi mënuñoo ànd koo xam ne day xëy di liggéey daa am ñu bëri ñu yaakaar si ginnaawam ak koo xam ne kenn yaakaaru ko loolu noonu di niveau quoi ñooñu noonu mënuñoo ànd quoi xam naa nag loolu moo déranger Ahmed Ndoye bu lu jóg rek mu teg ko ci kaw Sonko lu jóg rek mu ne Sonko lii ak lee moom daal mënul waxal Sonko lu baax quoi mënul di gérer loolu noonu quoi Ousmane Sonko nii nekk ci pouvoir bi moom mu bëgg a continuer ci li mu nekkoon loolu noonu la mënul muñ man nag li may wax gaay seen projet boobu noonu gaw ma mu jàll de gaw ma mu jàll quoi mais Bah Diakhaté moom xam naa moom bu génnee dana pare ci projet bi ak képp koo xam ne taxoon nga ci projet bii nii laay dana leer affaire dana leer de ñi nekkoon ci pouvoir bi nga xam ne daanu nañ dañoo taxawal benn projet boo xam ne dañoo fay ay saagakat ay waxkat lu dul dëgg di leen fay pour ñuy attaquer ñi nekk ci gouvernement bi instant bii nii loolu mooy seen projet quoi
Sonko waxoon na leen ko da ngeen a doon laaxatu ci ginnaaw policier wala ci ginnaaw gendarmerie ci ginnaaw état di dal ci kaw opposant bi di leen saaga di wax lu nekk quoi dara du leen ci fekk mais instant bii nii lii nag mooy wane ni yéen amoo leen fit ndax yéen a ngi ni jël seen ruq kenn ñemul wax kenn ñemul génn kenn ñemul def dara ndax yéen xam ngeen ne juboo leen tuuma nit jàpp ko non loolu dafa am quoi kuñ ci woo dañ lay tegal ay preuve yu leer naa ne lii yaa ko def lii yaa ko def lii yaa ko sàcc ñëpp gis ko dan ngeen di laaxatu génn leen wax kay xanaa doo leen ay opposant léegi génn leen opposé wu ba mu neex ba ngeen xam lan moo leen ciy fekk yéen ngeen sàcc nañ ñu leen di sutural di leen laax di leen jéem a kii ngeen amoo leen loolu leen di def ndax lu dul di fay ay nit pour ñuy saaga Sonko ak gouvernement loolu moom gaw mu jàll gars maa leen di jaajëfal bu baax a baax sama gars yi ba ci beneen vidéo abal leen di amee vidéo bi jaajëf gars yi